salaamaaleykum mbokk yi alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin amoon naa rafet njort ni yàlla dinañu wallu ci daara cosaan yi ñu bëgg a taxawal 10 millions ci 24 heures wallahi sénégalais yi ci barkeelu yëpp da ngeen yëg ni ñu am tawfeex ngeen ndax liggéey bii de liggéey bu yàlla nangu la wallahi alazim déglu leen li ma leen di nettali bu baax a baax dafa am bis ma dem ci benn daara boo xam ne daara ji dara nekku fa ba pare jàkkaarloog école boo xam ne defar nañ ko ba mu baax ma am lu ma yëg sama xol mu naqari lool ma dox ba génn ca mbooloo ma toog daal di jaayanteeg sama digganteeg sama woroom ni ko yàlla maa ngi lay ñaan ci darajee rasulillahi nga kàttanal ma ba mën a taxawal fii daara ju xale yi jàngee alquran karim daal di xëcc ca bis ba ndox ca saasa ma daal di jënd 6 tonnes ñu tàmbali di ko birig wallahi lazim ci guddi gi damaa tëdd di nelaw ma gént toog ci benn taatu garab fu mu rànke fa lool mu jékki-jékki am nit ku ma fa fekk ci gént gi daal di ma kaay wuyu ma daal di jug daal di koy topp mu tijji bunt boo xam ni maanaam leer ga ma fa gis musumaa gis leeraay gu mel noonu ci àdduna bi ma duggee rek ñu ne ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallahi alazim moo la woolu wallahi bi ma gisee rek li ma njëkk a wax mooy xam naa li la metti waaye loolu coobaree sunu borom la ndax tumuraanke gii nekk ci lislaam yàlla da koo ibbi muy bunt boo xam ni da cee bëgg a xettali jaam yu bëree bëri ni ma xam nga diw sàngam muy ku ma xam lool mu ni ma benn bis mus ngaa woote daara ju nekk Casamance mu yëkkati 5000 def ci daara jooju noonu mu def 5000 tey alxuraan dafa xale yi yëkkati ci la yàlla jaaree ba xettali ndayam loolu la ma wax muy lu doy waar ma ni kon kooku 5000 la joxe ñu xettali ndayam waaye ki nga xam dafa tabaxoon daara ba mu yegg nag waaye ki tabax mbaar ba mu yegg nag ki nga xam ni jël na tonne ciment def ko ci mu daan ni ma li la yóbbu ci daara yi sax xamoo ko lii tax sénégalais di la jox seen wërsëg ngay def ci daara yi loolu du sa yëf loolu la ma mujjee wax ma dégg ko sama nopp moo tax ma xam ne liggéey bi wallahi alazim lu yàlla nangu la lu yàlla nangu la barki rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lu yàlla nangu la liggéey bu yàlla nangu la yàlla nangu na ko liggéey bu yàlla nangu la maa ngi jégalu baax mbokk yi waaye liggéey bu yàlla nangu la nit woo na ma ci ni ma damay jëndal oto ma ne ko oto bu ñaata nga may jëndal mu ni ma oto bu 15 millions ba 20 millions rek ma ne ko lu tax nga bëgg ma koo jëndal mu ne ma dama laa bëgg a jàppale ci déplacement yi ma ne ko bu dee yàlla rek a tax ngay liggéeyal dimbali ma ci 27 mbaar yi nga xam ne bëgg naa koo tabax ci 27 villages yi nii daal di koy jël document baak daara yaag fañ nekk ak turu daara yaag lépp daal di ko koy jox ba ma toogee ba gis ni kat nawet baa ngi waaj a ñëw te kooku deful benn réagir ci saa si laa dem ci benn commerçant bu nekk Sandaga mu yëkkati seku 3 millions jox ma am ku wootee Amérique jox ma 500000 muy 3 millions 500 am benn pharmacien bu ma jox 200000 am samit beneen sama mbokkum donga jox ma 200000 muy 3 millions 900 ci laa jënd keroog 10 tonnes 20 tonnes ciment jënd ci 1 tonne 500 wu fer jënd ci 4 charges suuf ak 4 charges xeer commencé woon subhanallah commencé woon daara yooyu mooy ñeenti daara yi tey yàlla dimbali nañu mën nañoo taxaw lu toll ci 12 daara buñ ko booleeg ñeent yooyu mu nekk 12 daara kon daara yi li si des 15 rek la kon maa ngi sàkku sénégalais bu ci barkeelu woon wallahi liggéey bu yàlla nangu la kon barkeelu ci ñaari numéro yi may bëgg a jox boo ci def sa Wave wala Orange Money dina ñëw incha allah rabbi benn mooy 77 233 17 17 Assane Fall moo nekk ci tur bi wala 77 849 70 tur bi ci nekk mooy Touba Mbacke Gueye nga dugal sa barkeelu ñu daal la ko ci dugal bari na ñoo xam ne nag saa yu ñu wootee daara ñu ne ñii de seen bopp rek waaye ñun de jombale nañ lu jëm ci daara ñu koy def benn dërëm di dem ci ñun tey lépp lu ñuy jëflanteeg yéen yàlla la ñuy rendre compte ëllëg kon barkeelu ñu ci daara yi te yàlla tax ñu mën leen a taxaw balaa nawet bee jot jërë ngeen jëf